li ma ci yéem mooy bi mu junjee ba àgg ci al xulafa rashidun def leen a junj te ku mu ci junj rek nga xam diw la jublu wax jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu rida ku ne xam ne Aboubacar la jublu junj foofu bu mu ñëwee ci Omar bi mu waxee aw melokaanam rek kenn du ko natt la wax dañ ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaay waaw bi muy tagg Seydina Ousmane tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko nattali mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay ana nu mu tagg Seydina Ali dañ ne ala qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp ginnaaw bu sahaaba yi jàllee ahlu badar la ci teg ndax dañ ne ala sahaaba zawil ijaaba yawmal kaaba rida sanaay dooga nag dajale saxaaba yëpp nag ne alal jami rida sami alal jami waaw xar baax la xas dëggoog waaw dafa xar baax loolu xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi xidma bi tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg waa ngi ne leer na ci jës bu bi leer na ci mawaahibu bi waaye boo xoolee ba ci salawaat yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam demal nga jëli ba tey tagg yi mu xadama